بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare xam naa ñi àndoon ak fajkat boobu yi di Sëriñ Ibnu Qayyim tey nag xam naa dañu bëgg bu beneen bunt ci wàllu wahabiye yi mooy loo xam ne dañ koy faral di sikkale sun sëriñ si waaye seeni sëriñ ñoom wax loola mbaa ñuy tagg loola bokk na ci itam li nga xam ne da nga seetlu ne ñu bëree bëri dañuy wax naa gaa yi dañoo xaaj diine def ko dañoo indi tasawuf loolu saxut ñoo ko sos bokkut ci lislaam nangam waaye dafa am benn politicien boo xam ne daa ma sa wax lu xorom ma déglu ko mu ne gone bu la dee fontoo da ngay duma baayam xam naa ne ci seeni bàyyi laa nekk fi mu ne ñu déglu nag Muhammad ibnu Abdul Wahab moom lan la wax ci tasawuf mu ne i'lam arshadaka allahu anna allaha subhanahu wa taala ba'atha muhammadan sallallahu alayhi wa sallam bilhuda alladi huwa العلم النافع ودين الحق الذي هو العمل الصالح إذا كان من ينتسب إلى الدين منهم من يتعانى بالعلم والفقه ويقول به كالفقهاء ومنهم من يتعانى العبادة وطلب الآخرة كالصوفية فبعث الله نبيه بهذا الدين الجامع للنوعين kon nga gis ne Muhammad ibn Abdul Wahab fii diine def na ko ñaari xaaj boo xam ne mooy xaaj bi suufi yi ne te loolu mooy tasawuf ak xaaj boo xam ne mooy la fuqaha yi ne te loolu mooy fiqh mu ne xamal ne yàlla la yàlla jubal ne yàlla yabal na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci njub gi nga xam ne mooy xam-xam booy jariñe ak diine dëgg ji nga xam ne mooy jëf ju baax fekkee am na ñoo xam ne dañuy askanu ci diine am na ci ñoo xam ne ci mbirum xam-xam ba ak fiq ba la ñuy ne di wax loola ñu leen di tudday fuqaha waaye am na ñoo xam ne itam nag jaamu yàlla ak sàkku àllaaxira ak yu mel noonu ci la ñu ne muy ñuy suufi yi yàlla nag daal di yebal ab yonentam ci diini ji nga xam ne daa boole ñaari xeet yooyu maanaam xeetu fiq gi ak xeetu tasawuf gi loolu nag Musaa Si la waxu ko waaye Muhammad ibnu Abdul Wahab bi nga xam ne moo tax ñu naa gaa yi wahabiya moo ko wax ñoo xam nag nu ñaati seenu sëriñ